jërëjëfati borom Tuuba amul morom jógal nan di santaan la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax te ñun sant nan jógal nan di santaan la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax te ñun sant nan
بسم الله الرحمن الرحيم jërëjëfati borom Tuuba amul morom jógal nan di santaan la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax te ñun sant nan jógal nan di santaan la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax te ñun sant nan rawee nan ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw te yaa may nu tawfeex te ñun sant nan jariñ jaam yaa def ko yaa say xanaa jariñ jaam yaa yor ko ñun sant nan fajug aajo yaa yor ko yaa say xanaa te yaa faj sunu aajo ñun sant nan teqeg jaam yaa yor ko yaa say xanaa teqee nan ci yow Mbàkke ñun sant nan borom Màggalu Tuuba santay li war si ñun faw Mbàkke dañu sant nan luy jaam yaa yor ko yaa say xanaa yaram jaam yaa def ko ñun sant nan walay ñun de xam nan ni yaa say xanaa dogon yow de ñun baax ne ñun sant na la bu jóg jaam yaa yor ko yaa say xanaa te yow rek na li mujj ñun sant nan Tuuba ñel na boole ku ñëw bëgg la Sëriñ Bamba yaa gën si ñun sant na la borom muñ ñu ne ma dakat nam nga ne takalaam ko jëlloo de moom laa di way borom kaala googe waral kaala yi kutal kaala woote na koy sant tey borom kaala geeta bani kaala woo bagon moom de kenn dootu tal kaala woo te moom ñetti kaala la daa kaala woo te kaalaam dafay jékku moo yéeme tey te moom ñetti kaala la daa kaala woo te kaalaam dafay jékku moo yéeme tey te moom ñetti kaala la daa kaala woo te kaalaam dafay jékku moo yéeme tey
Seex Muntaxa Mbàkke yal na gudd fan gën a wér naalam yi yëpp na mat mu yàgg lool gën a wér Seex Muntaxa Mbàkke yal na gudd fan gën a wér naalam yi yëpp na mat mu yàgg lool gën a wér